asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo dellusiwaat nag ci seddaay bi nga xam ne ñi ngi wéy di ko nemmeeku ci daanaka waaxu Sénégal yi rawatina nag diggante Ndakaaru jëm ba boori Ndar foofee température dana dal bu baax ci guddi gi jàpp bërset bi waaye nag li gën a fës mbokk yi ci suñu bulletin wu tey gi le muy tàngaay gu tar goo xam ne danañ ko nemmeeku ci daanaka biir réew mi yëpp rawatina nag ëllëg ci àjjuma ji waaye tamit ca gaaw gi mbokk yi buñ jàllee ci leeral xibaar yooyu le suñu animation satellite moo ñuy wan asamaan soo xam ne dana leer dana am tuuti niir yuy doxantu diggante Ndakaaru jëm Ndar waaye jant bi moo fi gën a fës rawatina nag ci diggu bëccëg gi bu ñu xoolee guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba asamaan su leer lay doon tuuti niir danañ doxantu ci yenn goxu réew mi rawatina boori penku jëm ba boori sow mbokk yi jëm ba boori bëj gànnaar température yi nag dana kawe bu baax ci biir dëkk bi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar la ñuy séntu ca boori Kédougou ñaar fukki degré ak juróom-ñett muy température bi gën a kawe ñoo ngi koy séntu ca boori Tambacounda ñaar fukki degré ak ñaar ba ñaar fukki degré ak ñeent ca boori Casamance waaye tamit ca penku réew mi rawatina diggante Matam ak Bakel température nag fi muy gën a dalee mooy ci boori sow foofee danañ fa wéy di nemmeeku seddaay bi li ko waral nag mooy ngelaw li nga xam ne moom mooy jugee diggante bëj gànnaar jëm nag wàcc ca boori sow dëkk bi ba tax na Ndakaaru Mbuur jàpp Thiès jëm ba Louga ak Saint-Louis foofee température dana dalee ci fukki degré ak juróom-ñett jëm ba ñaar fukki degré foofee nag la ñuy nemmeeku seddaay ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba mbokk yi ni ñu ko waxee ci tàmbale bi ëllëg ci diggu bëccëg gi dana tàng bu baax ngelaw penku bi muy harmattan dana fës bu baax ci réew mi ba tax na température yi dana weesu ñeent fukki degré jëm ba ñeent fukki degré ak juróom danañ ko sentu ci biir dëkk bi ñeent fukki degré ak ñett lay doon ci boori bëj Saalum jàpp nag ñeent fukki degré ak ñaar ba ñett ci diggante diggu réew mi bu ñu nee ba boori penku nag foofee la température yi di gën a kawe ñeent fukki degré ak juróom la ñuy sentu ci diggante Tambacounda ñeent fukki degré ak ñeent ca boori Kédougou mbokk yi température yu kawe lay doon ci diggu bëccëg gi ëllëg ci àjjuma ji waaye tamit ci gaaw gi ñu ngi sentu température yu ni mel li ko dalee nag biir dëkk bi li ko dalee Mbuur jàpp Fatick jëm ba boori penku réew mi li nga xam ne nag moo jëm ci boori sow foofee température dana wéy di dal rawatina Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom-ñeent lañ fay sentu ci guddik ci diggu bëccëgu ëllëg mbokk yi li moo doon xibaar yi di ko jeexalee rek ak li nga xam ne moom mooy bulletin bi ñu génnee jëmale ko nag ci tàngaay bi waaye tamit jeexintal yi nga xam ne mën na ko am ci wér-gu-yaram ba tax na ci semaine bile jëm nag ba ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars ñi ngi séntu ci zone yi nga xam ne mooy zone rouge bi diggante Saalum Bawol jëm ba boori bëj Saalum réew mi foofee ñu ngi fay séntu nag tàngaay bu jéggi dayo tàngaay boobee nag dana mën a indi ay jeexintal ci wàllu wér-gu-yaram ba tax nag ñuy ñaan daanaka population bi nga xam ne ñoo féetee ci gox yooyu le ñu mën a jël seen jumtukaay otu di nekk ci tàngaay bi lu yàgg waaye tamit di faral di naan ndox bu bëri pour mën a wàññi li nga xam ne moom moo mën a tukkee ci jeexintalu wér-gu-yaram mbokk yi li ma doon xibaar yi nag di dellusiwaat bu baax ci fësal tàngaay bu tar bi nga xam ne ñu ngi koy séntu ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag biir dëkk bi maanaam boori bëj Saalum ak penku jëm ba boori diggu réew mi foofee température yi dana kawe lool dana dem ba ñeent fukki degré ak ñeent ba juróom ci yenn goxu diggu réew mi jàpp boori penku li ma doon xibaar yi ñu ñaan leen rek ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay jox leen dig daje ëllëg ci ne xibaar météo jërë ngeen jëf